comme nek yalla ma fekk jam legui nak comme niko sunu serigne waxe sunu mak sunu khalifa Abdoul Hadji Seye jamono bi dafa xat da xexal ci nek jeub yegando ñu japp ni dañ koy ñaanal naam ñaam sax ndoy ndax bam gene aduna ba ñu koy ñaanal waye ñepp xam nañ ni suñu borom da fay tapal yermane ci mbolo mu wax ni kon wa aljuma inshallah ñu dajé fi doon mbolo delu ko ñaanal waye tay ji nak ginaaw bi nga xamné jëgé nañ ci armée yi Abdoulaye Seye néna sant nañ ñepp gis nañ ñepp xamna yité yi xamna yéne yu kene ko nek ko sañan tay lu fi def ya koy def lu fi wax ya koy wax nan tal ci keur geewul ko taxna jotaay yi dafa metti ñene yépp na mbolo bi ñepp mën nañu dem ci seen yité deugul mu dess na ñi nga xamni dañu am lu leen yalla gal dañu galo ha wa suma ki dafa yéegi sama wet nga xam ne seen kàddu laay waxe imam si lu ma wax ci mbooloo rek ci kàddam laa ko waxe léegi dañoo bëggoon koo xam ne am nga yitte ngiram dox yitte ko amma alquran di nag ak fiddaaw ak li aju ci lool ñi fi des dafi dafa def waaye téewuñu kenn pour fiddaawu téewuñu kenn pour alquranul karim ñëpp ma lay dal seen bité incha allah fu waaye nekk ñaanal ndigal daal mooy loolu kenn ko rek mën ngaa jël seen yitte xam nañu yëpp am nañ yéene yendoo moom am laay nee nag yëpp am nañ yenn toogoog moom wettindi ko waaye yitte dafa bari kenn ko mën ngaa jël seen yitte ñun nañ ñëw fas yéene ubbi kaame bi incha allah jàng alquran ba mu yegg tëj ko def fi dab loolu ma loolu loolu seen si wax kon su ko defee màggat man ngeen a tas kaawin mbooloo ñoom ko amité mën ngaa dem si yite ñun ñi dugg ci kaawin bi nga fa def fi daaw inchallah salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.